salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk internet Leral TV amati nañ mbégte ak kontaante ñëwate ak yéen seen émission jàkkaarloo tey nag ñu am mbégte ak kontaante invité Bada Ndiaye chargé de mission chargé de communication administration CPS Pastef Touba. Bada ginnaaw bi ñu la nuyoo sant la ci invitation bi ñu d'accordal lan ngay nuyoo mbokk internet Leral TV. asalaamaaleykum wa rahmatulah. maa ngi am mbégte ak kontaante ci ñëw ci plateau Leral TV nga may ma rek bala may sori ci waxtaan bi di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi te ànd ak wér di nuyu tamit militant ak militante yu Pastef Touba yëpp mais aussi di nuyu internautes yi nga xamante ne ni ñi ngi suivre Leral TV nga may ma bala may dugg ci waxtaan bi am naqar ak métit ci information boo xamante ni jot naa ko léegi muy une éventuelle arrestation de Cheikh Abdou Bara Dolly nga xamante ni moo jiite suñu liste ci département bu Mbacké te deful loo xamante ni nii jar na ñu ko doon arrêté ci parce que li ñu ko tuumaal mooy propos yi nga xamante ni yëkkati na ko démb ci rassemblement bi ci boobu jamono ñi ngi bàyyi ku mel ne Ahmed Suzanne Camara muy vaquer ay occupation te moom yaakaar naa li mu def moo gën a garaaw mooy daf ne dañu war a rey ki nga xamante ni mooy président Ousmane Sonko yaakaar naa ne def appel pour rey nit liquider doomu aadama moo ëpp solo ci nit yëkkati ay wax yoo xamante ni donte xëy na am na kenn ku nekk gis-gis bi nga ci am tey ñu ci def li nga xamante ni mooy acharnement ba di ko ci arrêté di ko yóbbu fi nga xamante ni mooy division spéciale de sécurité cybersécurité donc tamit ñuy exiger sa libération xam ne intimidation yooyu ñu nekk du doon luy jàll du doon luy wéy donc dañuy par ma voix Pastef Touba et Pastef départemental yëpp ñu ngi exiger la libération de Cheikh Abdou Bara Mbacké ndax deful lu jar arrestation boobu. léegi gis nañ Bada Ndiaye démb seen Pastef Touba gi ak Pastef yow coalition Yewwi Askan Wi ñoo woote benn rassemblement boo xam ne mën naa ne dañ fa nekkee lépp mooy attaqué ak tiré si kaw Macky Sall tiré boo xam amul boobu amul génn woote rassemblement ñu may leen ma ñu joxe ndigal ngeen def ko ngeen bëgg koo soppani ab bataille communication te campagne commencé bu loolu ci jëfe responsable tamit. waaw dama yaakaar ne kon li waraloon objet wu rassemblement bi mu ciy profité pour jaajëfal militants yi nga xamante ni yëpp teewoon nañ fa defoon nañ le déplacement même waa Dakar di jaajëfal tamit ñi nga xamante ni ñoo jóge woon ci diaspora bi ak ñi jóge woon ci région yi yëpp nekkewuñ fa woon attaqué wala di acharné wu ci pouvoir li ñu taxoon jóg mooy. waaw président Ousmane Sonko discours bi mu def yaakaar naa c'est un discours assez responsable. lan la wax ci président Macky Sall. non moom li mu wax Macky Sall man fii ma toog dama koy répété daf ne Sénégal benn problème la am problème boobu mi ngi tudd Macky Sall wax ne conseil constitutionnel juróom-ñaari nit yi fa nekk moomu ñu réew ñi bu ñu yàpp bu ñu fontoo parce que mënuñu heure bu Sénégal tàkkee wala heure bu Afrique yëngutoo conseil constitutionnel moo ko yëngal te weesuwuñ juróom-ñaari nit Macky Sall tappale yi mu nekk di def saa su jógee di def ay tappale daf ci ànd ak la complicité de l'administration wala mu ànd ci complicité wu justice te ñim ci àndal ñëpp matuñu juróomi magistrat wala juróom ñu nekk ci administration loolu nag mënatul continuer il faut que ça cesse Sénégal mënuñu continuer chaque fois bu ñu bëggee dal ci kaw nit wala ñu bëgg def seen ay tappale nit ñi seetaan leen mu jàll yàgg nañ ko def mu réussir mais bii pas du jàll moo waral démb ñu woote suñu rassemblement ne woon avec ou sans autorisation dinañ ko amal heureusement que seen xel dellu si na ñu autoriser ko nit ñi tamit am seen responsabilité parce que li may faral di wax ci manifestation boo ko interdire li ngay déployer ci force de l'ordre soo ko autorisé soxlawul lu dul benn auto police démb yaakaar naa li fa daje ci doomu aadama ni mu toll kenn déggul ba fii lu fa xew te tey buñ ko interdire woon même bu fekkente ne 10 personnes ñoo fay nekk
mbir dina fa xew moo xamante ne ni peut-être ça serait l'irréparable. discours yu orga yi nga dégg ñu mën cee gis comme bi nga wax honorable député Cheikh Abdou discours en tant que chef d'État nga koy traité yenn mooy. non discours bu irresponsable. yow da xanaa waroo ko sañ a wax sax biir rawatina ki nga xam ne chef d'État nga koy traité n'importe qui loolu tamit est-ce que responsable war naa mën a wax sa discours bu irresponsable amu fa. gis nga Sénégal lañ nekk ku nekk da nga am njaboot am ay kilifa tey ki nga xamante ni mooy président Ousmane Sonko amul lu mu dul dégg tey jii rek moo ci mucc dama ne la rek wax bu ëpp wala wax bu doy waar mënut a weesu nga ne kii dañ ko war a rey. loolu moo gën. loolu sa leader ma commencé sa leader li mu waxoon premier discours am bari commencé rek ñu doon. déedéet. xam nga xam nga buñ ne non wax bu nekk dañ koy delloo ci lan mooy cëslaayu wax ji moom dañ ko laaj mu ne ñiy jiite woon Sénégal li ñu mérité waxu dañ leen a war a dañ li ñu mérité xam nga tey jii yow mën ngaa wax ak nit wax sa doom ne ko sax yàlla na nga wala dama laa war a xam nga loolu mébét la parce que peut-être bu nit ki am mais waxu ne loolu moo war a nekk mais kii daf ne Ousmane Sonko dañ ko war a rey yaakaar naa nag diw dañ ko war a rey moo gën a ñaaw. mais ñaari mooy parce que benn xanaa bee dafa ne tubaab bi rek wala rek fii dëggee lan la. déedéet. xam nga néew dañ leen a war a maanaam dañ ne ñoom li dagan ci ñoom la wax. mais nit ki lu mu mérite mooy kooku yéen xam nga nag xam nga il faut que ñuy éviter bu ñuy def traduction ñu bëgg ca profiter waxloo nit ki lu mu waxul. moom daf ne ñoom li ñu mérito xam nga yow ma ne la dee nga mérito taxut ma ne yow da ngay dee mais kii def ne dañ koo war a c'est-à-dire nag yaakaar naa wax moom bu nekk rek li ñu naan waxin déggin la laaj. ay ñu avance kon ci kii bi gis nañ dem après manifestation bi ngeen def ko état boole ci responsable bu mag accompagner leen jàppale leen wuyu si wala ci li ngeen bëggoon ndax bëggoon ngeen profité de occasion pour taal dëkk pour mois de mars ngeen defoon mais heureusement état bi xam nañ li ngeen bëggoon lépp fi mu toll da ngeen des ak ndax seen première action ñàkk ngeen. non ñun mosuñoo jóg ci am intention semer le bordel wala yëngal dëkk bi wala taal dëkk bi même. li ngeen def démb yëpp ngeen bëggoon taal non même mois de mars bi ngay wax mosuñu am intention wu que dañuy taal dëkk bi wala dañuy yëngal dëkk bi dadi nag nit moom ñun dañoo àgg foo xamante ni nii kenn duñu mbéj ci lex bi ñu tourné jox la beneen lex déedéet ñun liñ la loi du talion la ñuy appliqué mooy œil pour œil dent pour dent li olof naan ku la wokk nga xusi ko. évidemment mars waaw démocratie moo ñu may loolu parce que dañ ne la résistance est un devoir citoyen loolu dañ ko bind ci constitution Sénégal mu leer. dane ba pare ñu teg ci ne face à l'oppression la résistance est un devoir donc loolu ñun ñëpp dafa leer ci ñun donc mois de mars bi ngay wax dañu doon subir benn opération te bu ñu demee suñu constitution mën nañu face à l'oppression la résistance est un devoir ñu utiliser suñu droit de résistance boobu. mais est-ce que li tax ni ko yoon waxee ak yéen a ko def est-ce que defe naa wala waxuñ ne nit bañ la kiyee am nga droit marche mais waxuñ ne am nga droit taalaay osan taalaay bi du jàmbur te lu ne loo rom mel ni ku nekk maa taalaay loo rom xam nga am na loo xamante ni mënuñu ñu ko askanale. yéen a woote wàcc leen taal leen ko def dégg na kenn mësul dégg ñu ne wàcc leen taal leen toj leen rey leen. déloger Macky Sall palais encore. buñ ne déloger nit ñi bëgg jël wax bi yóbbu ko fu mu nekkul gis nga baatu déloger un président de la république ñi ngi ko njëkk a déggee ci gémmiñu Macky Sall. moom ñun jëfeeguñ ko. déet xam nga bu ñu wax ci rek ci jëfee na ko wala jëfewu ko nañu wax ci wax ji ak dëgëre wax ji mois de mars bi ngay wax dañ ko teg loo xamante ni teguwul moom mu woote résistance ne résistance bi may woote maa ngi ciy woo képp koo xamante ni nii gëm nga sama projet politique wala bokk na ma ak yow gis-gis ci politique bari askan woo xamante ni fekk ji woon nañ ko ci résistance boobu ba résistance bi jur li mu jur. kon bu ñu demee delluwaat ci événement de mars loolu ñu naan chaque cause a son effet mbir mi xew nañ xool ba xam lan moo ko waral dafa am lu jiitu ndax man fi ma dëkk tey jii ku ma convoqué woon commissariat doone ma boo ma convoqué woon commissariat Ndamatou doo ma sàkkal yoon bu may jaar doo ma wax ku may àndal su ma neexee ma ànd ak sama njaboot yëpp
bu ma neexee ma ànd ak sama famille yëpp yow mii ku la wol woon yoon bu la neex ngay jaar mënuñu koo convoqué mu génn këram di dem ñu ne ko yoon bii ngay jaar di ko tànnal yoon bu muy jaar. mais tamit daa am loo xam mooy loi nee na fee ngay jaar fee boobu jaaree am benn porte loolu fa tal est-ce que ça va état loolu tamit est-ce que ko bàyyi. nañ delluwaat ci 2011. mais ñun bi ñuy jàng li ñu jàngal dañ nañu c'est par l'histoire qu'on reconnaît et on définit l'avenir. mënuñu non mënuñu wax li non sëñ bi nañ waxtaan rek mënuñu wax tey te delluwuñ ci démb parce que démb moo ñu permettre ñu am tey gis nga Macky Sall le président Abdoulaye Wade daf ko convoqué commissariat central mu dem jaari Petersen jaar fu ko neex dem Idrissa Seck maa ngi ko gis moom mi nga xamante ni nii c'est un zoumi politique kenn xamatul lu muy nuru biñ ko convoqué mi ngi dem jaar université jaar fu ko neex ñu convoqué woon ko 10 heures mu àgg 22 heures président Ousmane Sonko dañ ko convoqué mu jógee këram ñu ne ko da ngay jaar corniche mu ne du ma jaar ci corniche bi fii laay jaar am na ci droit parce que moom mooy tànnal boppam yoon bu muy jaar li ñu waroon def mooy justice bi toog di ko xaar mu jaar fu mu bëgg a jaar bu ñëwee mu déglu ko léegi nag nee nañ ko fii nga jaar mu ne fii laay jaar ñu jàpp ko mu jur la mu jur. léegi gis nañ marché bi jàll na te ba léegi deful benn effet ndax li taxaw ngeen ne marché ba léegi dañagul muy élection du ngeen ci bokk moom fi mu toll nii. waaw ñu ne ku nekk def discours élection du am Sénégal parce que wax sax daa waroo ndax su ma ko nee Abdoulaye Wade mooy yeewu mooy wala mooy yeewi parti bi jaar fee wax ne man duma campagne def soo comme def rek Habib si jaar bi wax leen. non dama yaakaar ne da nga leen a bëgg a wax loolu ñu waxut. Barthélémy Dias daf ne moom. il est Barthélémy Dias may ma rek. may ma rek ma ñëw Barthélémy Dias il est investi sous la bannière de Yewwi mu ne duma campagne te ànduma jeeg sama liste titulaire bi nga xamante ne Ousmane Sonko moo ko jiite. loolu ça n'a rien à voir ak yi wala leneen ak leen donte intercoalition am na gis nga liste bi nga naan li ñu bëggoon amuñu ko mooy validation liste bi ñun li ñu wax démb te yaakaar naa ne ku seetaan démb même ku ñëwul woon ndax doon seetaan li nga doon dégg nit ñi di ko wax wala public bi fa nekkoon mooy ndigal la ñuy xaar ndigal li nga xamante ne moom la ñu ko xaar ci Seydina Ousmane te mu joxe ko mooy Yewwi Askan Wi dafay participer ci élection législative du 31 juillet sinon élection du am au Sénégal loolu moom ñun moom la ñu gëm moom la ñuy wax et je persiste et signe que si Yewwi Askan Wi par sa liste titulaire dirigée par Ousmane Sonko ne participe pas sur les élections législatives kooku moom jarul ñuy sonn jarul ñuy dem fenn mooy élection du am parce que ñun lépp lu mu leen jaral pour invalider liste Yewwi jaral nañu ko pour élection ba ñu am. léegi ñu gis après première liste Ndakaar bi mu mel dafa am ay bareego ngeen ku ne en tant que toon Déthié Fall yaa ngi organiser ay élection moo tax mën naa mooy bokk na système moom ndax projet Idrissa Seck yaa ngi organiser ay élection Khalifa Sall dama koo jëlale Barthélémy Dias noonu ngeen mën a am cuune boo xam da ngeen def élection mën leen rek sax mën leen defar sax liste bu baax. xam nga loolu du bëgg rek xanaa naa wàcc leen si terrain bi. xam nga tey non bi ñuy teg code électoral bi ñuy teg code électoral bu fekkonte ne njuumte du am dama ne bu fekkonte ne njuumte du am duñ ko accompagner par des articles yoo xamante ne mooy accompagner processus bi dañ ne boo defee lii bu war koo corriger nii nga koy defee ñun bi ñu dugalee suñu liste Dakar mu nekk 7 députés biñ ko génnee ñun ñëpp xam nañ ne am na problème parité mais ñoom waa direction générale des élections avec la complicité du ministre de l'Intérieur dañu rejeté liste bi ñun ñu ne dem ànd ak Déthié Fall suñu mandataire pour ñu rectifier liste bi ñu ne ñu du ngeen ko rectifier et que booba demaguñu woon ci délai de contrôle code électoral tant que demoo ci délai de contrôle boo amee erreur parrainage bu la neexee boo amee erreur parité bu la neexee nga dindi liste bi yëpp parce que loi bi moom moo bind loolu noir sur blanc du samay waxu loi bi la code électoral 2021 ñoom ñoo ko bind du ñun ñoo ko bind. léegi comme àgguñ ci délai de contrôle bi ñoom ñu ne ñu amu leen droit defaraat seen liste Dakar bi ñu demee conseil constitutionnel loolu la wax. léegi yéen lan ngeen mën a conseil constitutionnel
valide seen liste bi ngeen ne ñii ay patriote lañ dañoo baax ñoo fi gën nangam ngeen amaat beneen problème conseil ne lii baaxul. déedéet yéen ngeen xas leen tey ngeen tagg leen tey suba ngeen saaga leen. déedéet xam nga conseil constitutionnel ñun amuñu ku ñuy tagg amuñu ku ñuy xas le droit il est rendu au nom du peuple le droit il est écrit elle est faite pour être dite. mais maanaam loi bi. waaw may ma ñëw rek xam nga liste Dakar bi moom laa ne la comme que àgguñu ci délai de contrôle su amee problème parité dañ ko war a mën nañ ko rectifier loolu la leen conseil constitutionnel wax liste contrairement ak liste nationale bi conseil constitutionnel daf ci juum peut-être nag xam nga droit ñun moom lañ jàng yàlla dogal la droit lañ jàng ñoom droit lañ jàng ñi jàng droit ci dëkk bi bari ñoom fi ñu juumee ci. droit Sénégal bi war nañ koo xalaat ndax ku nekk daanaka moom ku toog fii. non léegi teg ba si non droit wu Sénégal dafa leer naa ñi nit ñi ñoo ko bëgg a interpréter selon nu mu leen neexee. ku nekk parti ba nga bokk rek non may ma ñëw rek leeral xam nga lu tax ñun ñu ne suñu liste Dakar dañ ko war a suñu liste nationale dañ ko war a valider tey jii boo demee ci li ñuy wax droit su fekkente ne am na lu ñu àtte te fekk texte yi prévoir ko woon bu demee conseil constitutionnel buñ ko àttee dafa am lu ce qu'on appelle jurisprudence nag bu xasee am cër bi nga xamante ne moom la article bi am moom lay am boo demee en 2014 Fandène élection locale dañu rejeter liste biñ demee conseil constitutionnel valider titulaires yi rejeter suppléants yi ñoom bi ñu defee recours cour d'appel génne décision nekk cour suprême dafa juum liste suppléant mënul dem bàyyi titulaire mënul dem bàyyi suppléant mais nag comme que moom mooy cour àtte bi nga xamante ni moo tegu suñ kaw li mu dogal dañ koy appliquer mais bu weesoo kenn dootu ko appliquer loolu moom mooy jurisprudence bu Fandène biñ demee élection locale yi passé ñun lan moo tax amuñu liste Kédougou Moustapha Guirassy dafa dem déposer listam ñu ne ko suppléants yi matul lan moo tax boobu jamono Macky Sall ak juge yi nga xamante ni xaw ma les 7 sages xaw ma les 7 singes lan moo tax boobu jamono néewuñu Guirassy na titulaire yi dem bàyyi suppléants yi. ok non ak loguma même maagale Bougane Gueye Dany lan moo tax participé wul mairie de Dakar dañ ne ko sa liste suppléant baaxul lan moo tax boobu jamono ni néewuñu titulaire yi baax na. Yewwi Askan Wi participé wul ci élection locale yi Pikine lan moo tax dañ ne ñun seen suppléants yi dafa ëpp lan moo tax boobu jamono éliminé wuñ suñuy suppléants bàyyi titulaires yi ñu dem léegi nag ñu ñëw ba en 2022 même pas 6 mois ci diggante bi ñu bëgg a ñëw ne liste bi suppléants yi mën a dem titulaires yi toog titulaires yi mën a dem suppléants yi toog mi ngi mel ne équipe football 10 départ ak 10 remplaçant benn mën a ci dem bàyyi morom ñi kon ku gaañ ci biir terrain bi nooy def. mais loolu non may ma maagale. yéen nag kaay. waaw may war a mën a léegi buñ ne liste titulaire yi parce que bu Yewwi Askan Wi moo baaxul suppléants yi moo baax suppléants ñaata du 50 mën na remplacer 53 léegi 3 des nu ñuy def. non xam nga liste titulaire 53 députés la. nee nañ suñ titulaire baaxul suppléants yi moo koy remplacé suppléants yi 50 la léegi dañoo bëgg yeneen coalition yëpp am 53 ñun ñu am 50. mieux non mais loi moom loi la léegi code électoral daf ne bu 2021 c'est obligatoire ci liste buy participer ci élection législative mu am photo tête de liste léegi buñ ne suñ titulaire baaxul te Ousmane Sonko moo war a ne photo moo war a nekk ci liste bi léegi suppléants yi kan la photo bi nekk ci liste bi. loolu moom xanaa yéen jàngi droit dina ci ñëw léegi day ñëw si département bi. gis nañ Bada Ndiaye élection locale yi jàll liste benn liste Yewwi Askan bi fi nekkoon njiit loolu sëñ Fallou Mbaye yow nga bokk ñi nga xam ne ñu koy contrôle te nga xam ne yow sarti parti li mu wax buñ tëralee dara ñëpp dañu war a ànd yow nga bokk ci cadre parti bi nga taxaw fee opposé wu yaa say morom nga taxaw bay ko sëñ Fallou contre ko ba ñëpp xam ko ci dëkk bi. non xam nga buñ ne contre sëñ Fallou maa ngi koy nuyu de passage di ko ziar élection locale yi
man dama nekk républicain avant may bokk ci benn parti politique am ay idéologie ak démarche yoo xamante ni moom laa gëm laataa may dugg ci politique. loolu nag du Pastef du kenn moo koy changé ci man parce que gëm-gëm la bu nekk ci man je suis un légaliste. élection locale dañu taxawal ce qu'on appelle commission départementale d'investiture nga xam ne képp ku nekk ci département bi te bokk ci coalition bi sa candidat foofu nga koy jaarale. ñun bi ñu demee réunion sëñ Fallou indiwul candidature am ka ko fa représenté woon ne sëñ Fallou nekkul candidat ñu toog un jour du lendemain ñu génnee ne dañu investir sëñ Fallou man li ma doon combat mooy principe parce que façon bi ñu ko investir laa wax parce que bu fekkonte ne moom listam ñëwoon na ci commission départementale d'investiture aw ma ci lu ma ci wax wala lu ma ci ñàkk d'accord mais nag man du Pastef du Ousmane Sonko du kenn koo xamante ni di nga ma tegal loo xamante ni c'est illégal ma di ci d'accord parce que non xam nga buñ nee tey charte parti mais charte parti dafa am lu ko féete kaw mooy ngëm-ngëm bi nekk ci nit ak légaliste bi nit ki di dund man je suis un républicain je suis un légaliste loo xamante ni c'est lu illégal gaw ma ko li ñuy wax ci police ak gendarmerie ne leen quand un ordre est manifestement illégal il faut désobéir man loolu laa gëm maanaam mbir buñ la ko joxee te mu wóor la lii nekkul lu légal man du ma ko appliquer du ma ko def loolu nag peut-être sa défaut la ci waaye nañ ko paas léegi bi liste bi jàllee suñu Fallou Mbacké jàll daanaka def comme dab rek toogaat daanaka bàyyi waa Pastef ne fal leen jël ay conseil toog yéen ngeen mer. non du question mer. parce que pardon mais est-ce que nekkul seen tur ndax yéen fa daan xeex wàllu système ak troisième mandat suñu Fallou gis ngeen ne troisième mandat la doon teg te dëkk bi ko fi toog te conseil départemental kenn xamul ko yéen ngeen am ambition pour jëme réew mi kanam Cheikh Thioro nekk fi xeex depuis Pastef bu xamee Touba Cheikh Thioro la ngeen mën dafa bàyyi di investir suñu Fallou Mbacké est-ce que loolu tamit yéen na maanaam. bu ñëwee ci troisième mandat boobu troisième mandat wu sëñ Fallou amul benn loi bu ko dàq. non nañ wax ci loi wax ci droit. non man droit laa wax de. droit daf ne suñu constitution nga xam ne moom mooy ndeyu sart réew mi par son article 27 nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs. non dama ne nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs maanaam ci olof kenn mënul def lu weesu ñaari mandat yu toppalante. xam nga Ismaïla xam nga constitution boobu biñ référendum biñ koy voté Ismaïla Madior Fall la ko Macky Sall bindiloo. yàlla dogal nekkoon Macky Sall moom daf ko taxaw wax fu ne. léegi nag par rapport ak bu sëñ Fallou bi. loi moo ko dàq sëñ Fallou amul fa benn loi bu wax ne un président conseil départemental wala un maire amul droit def 3e mandat amul loolu kon loolu bëgg nit ñi installé ci bopp nit ñi amul benn texte. waaw bilan bi nag foofu non bilan bi su fekkoonte ne bilan bi mënu ko permettre mu faluwaat yaakaar naa du faluwaat. donte nag man en tant que responsable politique nekk ci dëkk depuis lu wax politique lan gis loo xam ne conseil départemental moo ko doon nee ma lii la rek ci dëkk bi. non dama ne. c'est ça amuñu ko fi. non dama ne. je ne suis dañ ne avenir réew mi lañ bëgg a ëllëg. non man je ne suis pas là pour être l'avocat de Sëñ Fallou. xëy na non xëy na bis boo. waaw ma eggale xëy na bis boo invité ku bokk ci moom. peut-être dina défendre son bilan. mais man dama ne su fekkoon ne xëy na bilan bi baaxul comme ni nga ko waxee xëy na nag waa Touba ñor nañ ñor goo xam ne peut-être duñ ko doon falaat comme ñoom ñoo ko falaat nag xëy na dañoo wërul bilan rek loolu laa ci mën a wax. comme ñoom ñoo ko falaat. léegi élection yi gis nañ investiture législative yi. comme tool yi bëri na Cheikh Abdou seen liste bi ku nekk baal ma ko wax liste bi mais coalition la coalition suuf kañ bi ñu gis PDS ak Sonko. waaw naka la ko nit mën a imaginer. xam nga ngeen taxaw fële jekk Abdoulaye Wade père de système bi ngeen taxaw tey ngeen bëgg a ànd ak moom. kii war leen am rus pour campagne. yaakaar naa Ousmane Sonko wax na fu nekk ne Sénégal li mu mës a am ci président Abdoulaye Wade moo ci gën.
mais taxaw ne dañ ko war a fiise ndax bokk nañ ñu waroon rek. may ma yeggale rek. démb mu tàggat xam nga loolu daanaka bu ñu doon non mooy kii bi rek. non démb bi mu ko tàggee tamit ñu bari dañoo gis da ko argumenté. te bu ñuy wax système bi gis nga diine bi ñu gëm sax ñi nga xamante ne nii nekkoon nañ ay noonu l'islam biñ tuubee dugg ci l'islam ñoo gën a nekk jàmbaari l'islam exemple yi du jeex. mais saa yi bëri na bu ma jéem a tëwee xam nga boo duggee wàllu biir yi. non xam nga ngeen taxaw lu ne ngeen yàqale dëkk. xam nga système du nit. mi ngi mel ne Moustapha Niasse mi ànd ak Macky Sall mi rek yéen fu ngeen foog ne Moustapha Niasse baaxul di ba dem ngeen tiré ci kawam. déedéet. yéen tey bu ngeen ànd Abdoulaye Wade fii di Kamba magum 80% ngeen taxaw bu ànd ak campagne. gis nga élection législative wala présidentielle yi ñu jëm su Moustapha Niasse ñëwoon di ñu voté duñ ñu ko déedéet. waaw may ma ñëw rek système bi ñu yàgg a xeex ci la ba tey ci lañ nekk. yàgg nañoo wax ne système du ay nit. système doxalin la te ñun programme bi nga xamante ni ñun moom la ñu tëgg ànd ci ak ay expert gëm programme boobu kenn du ñu wax ñu changer programme boobu ku ñëw di ànd ak ñun dafa am ce qu'on appelle la charte des alliances ñun moom lañ bind boo ñëwee dañ la ko jox nga lire ko boo d'accordé nga ñëw ànd ak ñun ci coalition boobu boo d'accordul nga dem ñu dem. PDS ñu ne ñoom ànduñu ci coalition. dañu def intercoalition. il faut que nit ñi comprendre loolu. non non xam nga nag man na xëy na jaaxal nit ñi parce que c'est la première fois dans l'histoire politique du Sénégal intercoalition bu mel noonu am mooy ñun ànd gi ñu ànd ak PDS c'est au niveau des départements ànd ci investiture PDS dafa indi ay députés yu muy investir Yewwi indi ay députés ñu investir donc ñun ànduñu ci loo xamante ni nii tey jii mën nañ ñëw ŋàññi programme parce que kenn ku nekk mi ngi programme am di ko doxal intercoalition boobu nag peut-être c'est la première fois moo tax mu jaaxal ñu bëri te comme li ma la wax sànq système doxalin la du ay nit gis nga tey jii Abdoulaye Wade ñun 2019 dañu nekk en plein campagne. non ma ñëw 2019 dañu nekk en plein campagne moom mu wàcc aéroport seede ci Ousmane Sonko seede bu rafet wàññi ko jël téléphone am woo ko ne ko dama la soxla ñu dagg suñu campagne jógee Tambacounda dem Dakar pour daje ak moom toog ak moom waxtaan ak moom. bañ génnee dafa continuer doxal yoonam ñu continuer doxal suñu yoon. et 2019 jàppale wuñu. mais loolu est-ce que nekkul erreur bi ngeen Sonko bi mu def noonu ndax bëri na ñoo xam loolu Sénégal may ba léegi mën ñu koo baal. non gis nga nag respecté ay militants mënta passé nga am campagne beneen campagne nga dagg ko jógee Kédougou ba ñëw Dakar. non bàyyi sa programme. ci koo xam ne jàppale woon bu la jàppale woon mën ngaa jàll. gis nga dafa am benn wax boo xamante ne nii rek jaroon na bu ko Abdoulaye ne dama laa soxla mu dagg campagne am dem wuy ji ko parce que nous sommes 17 millions de Sénégalais mu wàcc aéroport tànn ci mennum Ousmane ak boobu ni candidat yi toll seede ci moom seede bu rafet. ne serait-ce que pour ça. non jàppale pour xëy na loolu ay principe am la. mais ne serait-ce que pour. non ne serait-ce que pour témoignage boobu rek jaroon na mu dem toog ak moom ba mu toogee ak moom tamit dañuy waxtaan. lañ ci déggoo nañ ci lañ déggoowuñ ci bañ génnee mu dem ñu dem. léegi gis nañ liste bi ba mu génnee ngeen jiite ñoo xam ne koo xam ne Abdou Mbacké Ndao ba ki dem la ko ba galo ba duma ba mu bëgg ngeen teg ko ci liste bi Cheikh Abdou nga xam xaalis la joxe liste joxe n'importe qui campagne bu doy war fii jël 4e ngeen bàyyi bi seen leader yi nekkoon fi jiital leen ci liste bi. gis nga est-ce que am ambition tamit. gis nga bu doon Pastef non ngeen ñemee bàyyi seen leader yi ginnaawal leen loolu kay mi ngi mel li ngeen xeexee gars yi rek. non buñ ñëwee ci investiture yi ñun dañu nekk ci coalition mu Yewwi Askan Wi mu composé loo xamante ni nii ëpp na 100 partis politiques am beneen coalition buy wàllu moom itam mu composé ay partis politiques yu bari Cheikh Abdou bi nga wax Pastef investiru ko dafa yor mouvement ñëw nekk ci biir coalition bi nekk conférence des leaders Abdou Mbacké Ndao bi ngay wax Pastef investiru ko Pastef nag ñuy sant yàlla liste bi au niveau départemental 5 titulaires la ñun Pastef am nañ 2 PDS ni muy toll ci département yëpp benn la ci am mouvement Cheikh Abdou Bara Dolly am ci benn Abdou Mbacké Ndao am ci benn donc comme nag juróom la
ñu nekk boole ñaari coalition yu mag a mag Pastef am ci ñaar ci juróomi alhamdulilah sant yàlla di ñaan yàlla may ñu dam. mais est-ce que war leen war a jiital tamit ngeen demal seen bopp. non xam nga. jiital Cheikh Thioro mi nga xam ne li naan Cheikh Thioro daa secteur daa li naan doole bay Babou Dundé yéen daal secteur dañ koy teg pour utiliser ko rek moom nag lisaan daa baax loolu moo tax. non non maa ngi nuyu bu baax moom daal day nekk seere xeex bu bëgg dee ba investi jure ñu def ko na ko saraxal. Cheikh Thioro ma koy nuyu de passage jàmbaar la léegi sax xeexatut. parce que non am na non non il faut nga dégg fi may waxee. non déggoo fi may waxee de bu ma nee xeexatul. mooy Cheikh Thioro dem na ba am ay lieutenant am ay commandant yu ko mën a xeexal liñ ko sant mooy mu dem tëdd toog ñun ñu xeexal ko. Cheikh Thioro moo war a jiite liste bi wala Cheikh Thioro warul jiite liste bi amul importance xamul tax liste bi juróomi député la da ngeen di ànd jàll wala ngeen ànd toog amul ñaari jàll. ñett yi des amul ñett yi jàll ñett yi toog raw gàddu la juróomi député ñoo nekk ci liste bi da ngeen di ànd jàll wala ngeen ànd toog Cheikh Thioro bu dee woon ci suuf sax baax na. mais est-ce que nekkul problème compétence. non non xam nga jiitu gi. non non xam nga jiitu gi du lenn. ah de ñaar la kat ndax. xoolal ñaareel gi Cheikh Thioro ñaar nga demee noonu ba pare tamit mooy saa yi moo yor mooy pour ñu use maa ngi Cheikh Abdou. pour ne ko maanaam financé rek comme moom xaalis na ko te mooy loolu ngeen teg ko ci liste bi. bu fekkonte ne xaalis dong. est-ce que nekkul loolu tamit. bu fekkonte ne xaalis kese élection locale yi duñ gagné bu fekkoon xaalis kese. mais forêt campagne daal. non dama ne bu dee xaalis kese bu doon xaalis kese élection locale yi duñ gagné ñun dañu liggéey ci département bi liggéey ci dëkk bi lu tax tey jii Touba bi nekkoon bastion électoral PDS basculé wu nekk bastion électoral Pastef. loolu lu ñu liggéey la. Cheikh Thioro liggéey ci liggéey bu am solo. loolu moom waa PDS bu ñu toogee bi danañ ko leeral. élection bi ñu génn ko gagné. élection bi daal PDS dañuy am problème casting. non mais PDS participé na. dañuy am problème casting. jiite seen coordonnateur départemental. may ma rek. mais à division. non ñu wa ñu bëri campagne yi. yaa ngi sànq ne man campagne ma. te pourtant man je suis un leader dans Pastef. non kon non xam nga kon coow li fépp la woon. man parce que ñi campagne lu ñu ëpp ñu campagne ñun buñ campagne woon score bi ñu gagné kenn du ko doon wax. seen score bi daanaka du dara moom. léegi nag ma ñëwaat ci législative yi juróomi député ñoo am militants yi laay waxal di wax ak sympathisants yi bu kenn dugal seen bopp que Cheikh Thioro moo waroon a jiitu Cheikh Abdou Mbacké Ndaw mi ne ci liste bi Cheikh Abdou Bara Dolly loolu amul importance parce que dañuy ànd gagné wala ñu ànd perte li may wax militants yi ak sympathisants yi mooy. intercoalition Yewwi Wallu ñun département Mbacké ci bannière Wallu la ñuy demee mooy couleur PDS di woo suñuy militants ak suñuy militantes suñuy sympathisants ñoom ñëpp nañu voté massivement bulletin Wallu Sénégal bi nga xamante ne Abdoulaye Wade moo nekk ci yéen. léegi gis nañ coow li bëri ba tey si départemental yi. Ousmane Sonko def ay discours yoo xam ne kenn xamuñu tool bi keroog bi nekkee si tool ba nelaw bu guddi ba xaaj guddi nga ñëw ne da ngay def live donc ne soxal naa nangami jeune pour ñu dem jëlee fi Macky Sall loolu est-ce que nekk dana provoquer état pour mu jël si ko. gis nga mën a boyal Ousmane Sonko bu ko neexoon démb la nguuru Macky Sall di jeex. parce que xam nga lu tax ma wax la loolu. yow yaa ngi demoo woon ci manifestation bi. mais yaa ngi doon déglu te yaa ngi ko doon couvrir parce que sa mbokk journaliste yi ñu ngi fa woon. heure bu nekk benn wax ngeen doon déglu mooy ndigal la ñuy xaar non may ma rek ma àggale. ñëpp xam nañ ne démb benn kàddu nga doon dégg mooy ndigal la ñuy xaar te man je suis persuadé je suis sûr et certain que bu kàddu jiboon dañ koy appliquer kon bu ñu dugal ci Ousmane Sonko dafa ne nii non non li mu wax dafa ne. mais li ma leer moom dafa répété après. bu leen neexee nañu wax te ba pare ne bu ma kenn ñaan ci réew moo xam ne kilifa diine ñaan si ma taxaw lu mu jox bu yàgg. non non waxul bu ma kenn ñaan de dane jàmm ñaara koy dox Macky Sall mënu nekk ci réew mi heure bu ko kilifa yi ñaanee mu bañ heure buñ ko jekkoon nag duma ba xamatul fu muy taxaw. mu daw dellu ci kilifa yi ni leen wax leen mois de mars. Cheikh Abdou may moom rek ma ñëw Cheikh Abdou Mbacké Baye Cheikh Khady dafa ñëw ci Sëñ Mountakha wax ko li xew parce que nañu fàttali ko ne le 8 ci la échauffourée njëkk am le 8 ci la échauffourée njëkk am man fii laa jógee fajar dem buntu kër président Ousmane Sonko
coow li métti ñu yendu fa mooy xeex bu njëkk ba Cheikh Abdou ñëw ci moom bi leen ngóobaane yóbbu rek. non yaa ngi maanaam ñu boole yóbbu ngeen bëgg bës. xam nga jour boobu ñun xam nga jour non xam nga jour du bëgg bës jour boobu ñun boobu nga siiw ba tey. dama ne kii boobu nga siiw ba tey. dama ne le 8 ci la échauffourée njëkk am man fajar laa jullee ci jumaa ji jël oto dem buntu këram. provocation mënut a paase. non non du provocation parce que ñun xam nga ñun moo tax li ma la wax sànq ñun. koo xam ne dafa toog ba xaaju guddi mu taal otoom en tant que responsable député taal otoom en tant que garde yor ñaari jabaram. dem salon de massage. ñu woo la nga ne. dañ koy tere. ah déet mais yow yor ñaari jabar yow Bara Ndiaye dina dem salon de massage. waaw. foo xam ne bëri. waaw. ah non non loolu. xam naa la xam nga yow mii. yow sama ko demoon doo ko dem. dañ ko tere. man damay def lu raw loolu. ah loolu yow gis nga Ousmane Sonko topp ñu ko ci diine tànn ñu ko pour imam tànn ñu ko pour mu jiite ñu ci julli wala may ma ñëw rek xam nga li ñu koy tànn mooy ci njub ak ci programme pour mën a doxal Sénégal. gis nga bu nit ñi dugal ci yenn amalkaam yi ci bopp nit ñi buñ doon tànn diine imam wala lenn peut-être am na ñeneen ñu doon tànni. pour mu ñëwaat ci fi ma doon waxee. may ma rek ma àggale foofu. non non mais moom foofu bi mu tax a dem discours rek ne dem naa ko waaye avant ma dama commencé sama oustaz mu ne ma bu dee faju moo la fi yóbbu mën ngaa dem. loolu leer na yow góor na léegi tëdd jigéen de la maanaam. xam nga yow nekkoo fa woon man nekkuma fa woon moom wax na li ko fa yóbbu woon wax na ni mu fa demee. may ma rek ma ñëw léegi nag ça reste aux gens kenn ku nekk yaay xool li nga bëgg a gëm wala li la doy nga gëm loolu man ma xool li ma doy ma gëm loolu man li ma gëm même ñëwaguma ci la am la amut man maa ngi ci toujours ci principe le 8 bi ma lay wax dañ ko convoqué ne dañ koy jël si parce que procureur moom moo génn ne suba lu mën di xew daf koy jëli te moom député la am immunité parlementaire ñu ne député kenn mënu ko convoquer sans lever son immunité parlementaire sauf bu fekkul flagrant délit am dëkk bi nag bu ñu fi nekkee bu yoon amee dañ ko war a appliquer pour ñëpp mais pas yoon pour ñii wala pour ñee dañ ne la loi elle est impersonnelle bi procureur ne daf koy jëlee sans lever son immunité parlementaire ñu ne ko du am suñu bakkan lañ ci teg te tey lañ ci gën a teg suñu bakkan léegi coow loolu mi mu amee si Cheikh Abdou Baye Khady bi ma lay wax dem ci Sëñ Mountakha wax ko problème bi Sëñ Mountakha jokkoo ci ak Macky Sall wax ko ci ñaan ko ci mu dëgër bopp bi dëkk bi tàngee ba tàng bañ duma ko duma ba mu dem Mermoz dugg ci rondalam mu jël avion garé fii ñu ne ko foo bëgg dem mu ne Côte d'Ivoire duma yi metti ci moom ci la yónnee ne sëñ bi foog nga wax Ousmane Sonko bi muy génn tribunal di dem këram ñaata ministre ñoo ko woo ci diggante bi ne ko il faut nga def discours mooy discours bi ñu def le 8 avant mu koy def Antoine Diome mooy cuuj boobu mu teg ministère de l'intérieur. dama ne mooy. xam nga yow waxoo. dama ne xam nga yow waxoo man maay wax dama ne Antoine ñàkk Diome. mooy poussin boobu noonu dama ne mooy poussin cuujam boobu mu teg ministère de l'intérieur ba muy rap-rapi di wax Ousmane naan ko foog nga wax boo may ma maagale rek nga ne Bassirou Diomaye Faye la woo ak El Malick Ndiaye naan leen Ousmane foog mu wax booy yi fi mu doon foog mu wax avant muy def discours rek avant Ousmane di def discours ñoom ñëpp ñi ngi woon ci hôtel yi tëdd gis nga ñun ak ñoom xamante nañ xam nga ñoom démb dañ ñëw dañuy génn Farba Ngom ak Damba Fall. lan Fall. Damba Fall mooy maire Médina xam nga démb dañoo dañuy def contre manifestation ñu ne leen ñoom ku ci sa loxo jóg dina la duma. démb déglu rek li ngeen bëggoon da ngeen bëggoon après. non may ma rek démb dama ne leen ku ci sa loxo jóg dinañ la duma pour wax ji rafet ndax kilifa yi ñuy déglu pour wax ji rafet démb suñu manifestation bi mu jeexee Barthélémy Dias bi muy ñibbi bi Médina la jaar. mais réew est-ce que réew mi est-ce que gars yi bëgg jàmm goo xam ne tax na ñu bàyyi lépp mu set comme que yéen nekk ngeen def seen show def seen provocation ba doyal kenn faale wu leen na jeex rek. xam nga ñun
ñun nekkuñ ci provocation. provocation la parce que démb li ngeen def démb démb yaa ngi fa woon ba jaay. dama ne ñun nekkuñ ci ay provocation xam nga bu ñu nekkoon ci provocation démb foo jaar manifestation bi dégénéré parce que ñun xamoon nañ ni manifestation bi am na ñu infiltré mais lépp li ñuy infiltré lépp lu mën di xew on avait gardé nos sang-froid gis nañ fa ay forces de l'ordre yi nga xamante ni ñu ngi fa nekkoon taxaw ñun lu bëree bëri xew na mais duñu mës a répondre ci provocation ñun nekkuñ ci logique boobu jàmm la ñuy woote mais da jàmm ñaar ñoo koy dox bu ñu tegee dëkk bi ci yoon appliquer loi yi pour ñëpp yamale ci ñëpp dëkk bi tegu ci yoon mais bu ñu bëggee dox ak kumba am ndey kumba amul ndey ñu taxaw faire face te fukki weer ak juróom benn yi dese Macky Sall son pied notre pied jàmm du ko am ci réew mi lu mooy dafa doxal dëgg. léegi gis nañ démb leader yëpp ñëw Bougane mi nga xam moom ngeen bañ a gis yónnee ko mbooloo financé leen financièrement yónnee dafa ngeen toll ne Bougane pion Macky Sall xanaa kon léegi xanaa seen biir tamit est-ce que am na réeroo. Bougane dafa yónnee mbooloo. Bougane yónnee délégation bi fa ñëw. Man de dégguma ko ci biir délégation yi mais bu amee tamit maa ngi koy rafetlu te sax moom ci boppam moom Bougane ci boppam dafa waroon a ñëw. dafay nekkul. non waaw kay. loolu information boobu jotuma ko. Bougane nekk ndax loolu waaw parce que. mais yàgg na dañoo bokk lu ñuy xeex. mi ngi ci opposition bi ñun ñu ngi ci opposition bi opposant lañ ko jàppee amuñu dara contre Bougane gis nga bu nit ñi gis kenn ku nekk ci Facebook wala mu nekk feneen di bind li muy wax ñu bëgg ñu ko askanele wala ñu bëgg ko askanele Ousmane Sonko kenn ku nekk tu es mature lépp looy wax ci sa page ci sa compte yow la concerné ñun Bougane amuñu luñ koy jàppal amuñu moom benn xaar ma yàlla mi ngi ci opposition bi ñu ngi ci opposition mi ngi liggéey ñu ngi liggéey opposant lañ koy jàppee. li ko dal aussi tamit ci ni ñu invalider listam lu ñuy ñaawlu la parce que man mënuma gëm ne non xam nga bu coow yu bëree kenn ku nekk ci sa problème di lijjanti xëy na peut-être noonu la demee mais man dama gëm ne sax Bougane mënul ñàkk a matal parrainage ak Bougane tamit li mu représenté ci dëkk bi en tout cas nekkuma ci logiciel am xooluma ko mais gëwuma ko daal ñàkk matal parrainage am dama gëm ne dañ ko jaay doole loolu laa gëm te dañ ko war na bàyyi mu participer comme ñëpp Bougane amuñu dara contre moom. léegi lan mooy seen li ci des suñu doon yi comme que ne ngeen démb def ngeen seen point de manifestation wax ne élection du am Sénégal ba tey déggaatuñ dara conseil constitutionnel li mu bëri da bëri na ba pare liste yi war a dem leer na fi ñu doon nii lan moo des lan moo des seen kanam. non xam nga ñun li ñu wax dañ ko teg ci fondement bu wóor. bu fekkee dañoo appliquer yoon kenn moo warul bokk ci élection yi. muy loolu nag moom ku mënta dem képp moo koy wax rek bari jaay. su ma waxee ba pare rek man nga ma weddi bu amul. dama ne kenn moo warul bokk ci élection yi nga bëgg maa dagg te waxuguma kenn. mooy benn bokk yaakaar. li ma bëgg da nga naa ma foo ko teg lu tax. xam nga ñoom ñoo indi seen parrainage ñun ñu ne leen baaxut. ba pare ngeen dem nangu cee dem. may ma rek. méttin taxaw bi dem méttin taxaw xeex ba sonn ba mu def mu dem CEDEAO ñu ne ko parrainage baaxul Sénégal yéen ngeen war a am mat booloo bañ a campagne bañ a bokk waaye yéen ba lycée génne. non ngeen dem njëkkaat. non xam nga boycott élection pouvoir boo gis loolu lay bëgg ci opposition nañ fàttali ko élection yi fii opposition bi boycotté woon su Wade dafa dem raafale lépp ñun kenn du ñu poussé ba ñu boycotté da ngay teg dara ñu ne la lii du dëgg jaaduwut buñ demee nag xeex ci ba fa mu yem on passe parrainage boobu ngay wax biñ koy teg di barricade Dakar ñun jour boobu la ñu jàpp pour te dire que ñun dañu yàgg a xeex ci légaliste te boobu xaaruñu Ousmane Sonko xaaruñu kenn dañu génn te kenn génnewuñu ñu barricade Dakar yëpp ñu xëy fajar ñu jàpp ñu yóbbu. da ngeen bëri problème téye ñu ba guddi ñu sànni ñu ci àll bi. non du bëri problème mais lañ ko waxoon ci parrainage boobu. tey looloo ko dal ndax ñoom 2019 El Hadji Malick Gakou dafa waroon bokk ci élection présidentielle lu tax bokkul. mais conseil non nañ dem ci arrêté conseil constitutionnel bi mu génnee bi muy dàq candidature Malick Gakou daf ne. mais nga ñëwaat ci arrêté ministre de l'intérieur bi jàll. non xam nga ministre de l'intérieur dafa am ko sut mooy conseil constitutionnel xam nga moom moo ko sut
te conseil constitutionnel ba léegi moo génne ñaari décision yi may waaj a lire 2019 conseil constitutionnel moo ne Malick Gakou le fait que mu am surprise de parrainage ça suffit pour invalider son candidature 2019 même conseil constitutionnel boobu tey ñëw Benno Bokk Yaakaar ëppal parrainage Mimi Touré taxaw Benoît Sambou bi nekk seen mandataire taxaw def conférence de presse ne ñoom d'accord nañu sax ëppal nañ parrainage parce que dañ ne on l'a fait au cas où gis nga loi amul au cas où fourchette la am dañ ne da ngay déposer barème bi ba barème bi su ko ëppee tu es invalide mënoo bokk ñoom ñu dem déposer 55 328 alors que mi ñi ngi waroon déposer 55 327 donc ñoom ñoo warul bokk ci élection yi léegi nag ñoom pour étouffer seen erreur boobu moo tax ñuy dem di jël benn liste ñu tas ko en deux ne titulaire yi di mën na jàll suppléants yi mën na jàll loolu yëfu naafeq la nañ ko bàyyi. ñoom ñoo teg seen parrainage seen parrainage tey parrainage boobu épinglé nañ leen ñoom nañ muñ dem toog xaar ba beneen defuñu ko bëgg fee nekk di jaay nit ñi doole liñ leen wax démb leer na on participe à ces élections sinon élection du am. mais léegi dégg na Sonko dem mu ne liste wàllu liste Yewwi comme que liste wàllu bi dem Yewwi bi demul kay est-ce que du ngeen dem waat maam mu yóbbaale leen rek. non xam nga comme daw ngeen làq kay. non xam nga même ngeen tramini ba yàq seen liste bi. gis nga ñun bu ñu neexee li ñuy xeex nii mën nañ ko bañ a xeex sax ñun liñ bëgg mooy majorité assemblée nationale dañ koy am xam nga ñoom lu leen tiital ñoom mooy nañ def le tout ba Ousmane Sonko di dem assemblée nationale. la woote bi jaay bu nekkoon non bokkul de xamul tax bokkul. instant bi ñoo xam nga dañoo lever immunité parlementaire Ousmane Sonko. te bu nekkaatee député day nekkaat beneen problème ci ñoom. ñoom lu ñu teg ñun xam nañ lan moo waral ñoom ñu teg loolu. léegi ñoom li waral ñu bëgg a invalider liste titulaire Yewwi Askan Wi mooy bëgg a dugal ci bopp Sénégal yi que jamono bii il peut y avoir des élections au Sénégal sans Ousmane Sonko sans Khalifa Sall sans Karim Wade loolu lañ ne Macky Sall c'est peine perdue loolu du am. léegi liste gis nañ liste yi génn fii nii bokk gi génn na wàllu fàtt naa yéen moom da ngeen suuf kaa ñëw mais waaye ne waa APR keleen du ma woon 2012 moo gën a jëlaat muy Sëñ Fall est-ce que amu leen njàqare ci liste yooyu xam ne ñu ngi te man leen a faagaayal ba pare tamit war bi ngeen war Abdoulaye Niane ànd ak yéen parce que liste coalition suffrage bu taxaw grâce à toi ngeen war bàyyi ko noonu def ko sa liste nationale foo xam ne mënu fa am sax ngeen teg ko. xam nga Abdoulaye Niane docteur Abdoulaye Niane j'ai beaucoup de respect. J'ai beaucoup de respect pour lui mais moom dañ ko investir ci bannière wàllu man ñëw ma fi pour wàllu. mais benn la li ko coalition mosuma dem ci seen réunion d'investiture xaw ma yan critères lañ tegoon ak nan lañu investir xam nga du ma ci mën a tontu. li waral ñu teg Abdoulaye Niane ci yenn position yi xaw ma ko parce que déw ma ci seen réunion d'investiture jokkuma ak seen mandataire xaw ma lan yan charte lañ tegoon parce que tamit coalition parfois day am ay charte pour ñëw nag ci liste yi nga xamante ne waa Benno Bokk Yaakaar yi nga wax pour respect moo tax waaye ñoom ku ñu mën a def tête de liste. saa xam ngeen ko de. dama ne ñoom. moo leen bàccoon 2012 te boobu yéen a ngi fi yéen. ku ñu mën a def tête de liste sëñ Galas boobu ñu def tête de liste suma sëriñ la ñu bokk kër sëñ Fallou mais ñoom ku ñu mën a def tête de liste ñu duma ko ci élection législative ku mu mën a doon laa la wax de dañ koy duma ci élection yi xam nga lu fi mu toll nii problème fa la nekk ci score bi naka la score bi di toll non du xam nga mënuñu dem ci élection boo xam ne première bi ak deuxième bi élection yi ñu génn première ak deuxième mënuñoo ànd ñu demaat ci élection ñuy wax kan mooy gagné non xam nga bu tey ji département Mbacké boo jëlee. leader yi ko jiite est-ce que benn la ndax bi jaay ki nga jiital nii am moo jël avantage Abdoulaye Niane dong la raw. non may ma ñëw rek non may ma ñëw dama ne département Mbacké mooy département boo xam ne boo pertee toutes les communes rurales yi fi nekk yëpp nga gagné Touba da ngay gagné département
parce que Touba c'est plus de 200 000 électeurs élection passée Yewwi moo jiitu ci commune bu Touba wala topp ci est-ce que ñaar ñooñu mën nga leen boole di xalaat kan mooy gagné wala kan moo dul gagné nii dama ne score bi la ñuy xool lu muy toll ci loolu lañ nekk mais instant yi ñun investir ñoom désormais non dama ne ñi ñu investir ci bannière Wallu désormais ay honorable lañu muy soxna Fatma Mbodj bi jiite jigéenu Pastef Touba Cheikh Thioro Mbacké Cheikh Abdou Bara Dolly ñooñu ils sont désormais après honorable dama ne score bi la ñuy xool waaye kan mooy gagné de ñoom xam ne dañuy ñàkk département Mbacké moo tax ñu xool ku leen neex ñu investir ko ki ñu investir lan moo tax ñu investir ko kañ ko mujj a dégg 2012 ba léegi ko mujj a dégg ndigalu kan waxuñ na ndigal moo tax def ndax Sëñ Mountakha moo ko moo jubal ñoom ñaar moom Macky Sall ma daal dinaan kii non gis nga sëñ Mountakha nañ koy wax loolu mu wax sëñ Mountakha yoonam ne ko ci ay investiture bu leen jubóolee ngeen ne ko jàpp xam nga jubóole ak til nit ñi wax mais ma ñëw rek dama ne jubóole ak investir c'est diamétralement opposé investiture ça relève du domaine du président de parti Sëñ Mountakha nekkul ci parti bokkul ci parti c'est un guide religieux di suñu kilifa ñun ñëpp njaboote ñëpp Sëñ Mountakha ci jubóole la ma sa nekk ñun bu ñu demee ziyaare ko loolu lay woote mooy jàmm réew mi jubóole waa réew mi ñaar ñi nga xamante ne ñu bëree bëri yaakaaroon nañu luñ mas a jubóowaat mooy président Abdoulaye Wade ak Macky Sall moo leen jubóole. waaw li war a wax président Macky Sall. non parce que c'est un président illégitime. te population fal ko ngeen illégitime loolu foo nga teg. non man dama ne c'est un président illégitime. Il ne mérite pas mon respect. te yow léegi nag nga mën a taxaw ne président Ousmane Sonko. ba pare dafa ki nga xam ne moom moo valable. parce que Ousmane Sonko mérite mon respect. Abdoulaye Wade il mérite mon respect c'est pourquoi je l'appelle président Abdoulaye Wade. Macky Sall il ne mérite pas mon respect. mënuma ko président. ok allez-y. waaw léegi li ma doon wax ci seen investiture yooyu buñ ci taqal kenn xam nga ñoom nag ndeysaan pour à chaque fois ñu duma leen fii moo tax ñu dem di mbubboo élection locale lu ñu doon wax pour dugal benn complication ci bopp waa Touba naan sëñ bi dafa joxe ndigal ñu voté marron beige bi pour commune bi boobu ñu ngi doon def allusion pour def benn complication ci nit ñi que sëñ bi moo joxe ndigal pour ñu voté marron beige bi moo tax tey ñu ñëwaat di trouver wax naan sëñ bi moo wax sëñ bi investir loowul kenn sëñ bi yoonam nekkul ci investiture sëñ bi ñëpp la yamale moom jàmm ko ñor ci lay dox ñoom nag sëñ Galas moomu ñu jiital ak ku topp ci moom ak ka ca toppaat ñoom ñëpp la ñuy duma. léegi élection bii ñoom duñ gis dara. président Macky Sall ak investiture yi mu def Touba fi mu toll foo tourné tëli yaa nga fa mbënd mi fi nekkoon nee na wàññeeku rek fi mu toll nii xanaa ñu waxatu leen dara fi mu toll amul li nga wax ko ñu. mbënd mi wàññeeku na. liñ fi def. damay laaj rek. tawagut fi mu toll nii. tawagut. foo tourné yaa ngi gis gars yi liggéey. nañ bàyyi ba mu taw leen daal mën naa ko wax fii ci plateau bi nii. te bu tawee. bu amut ngay jël si waat ma toogaat fi nga vaar ma. waaw dama ne li may wax dama koy mesurer képp ku inondé woon daaw dina inondé waat. dama ne bu amee quartier bu inondé woon daaw mu taw te inondé wul jëlal sa caméra nga jàpp sama loxo ñu dem ba àgg fa nga vaar ma parce que liggéeyuñ ci xam nga Touba buñ nekk di gëmloo waa dëkk bi loo xam ne nekkul gis nga Touba duñ ay nit ay naïf yoo xam ne da nga leen defal lu baax ba pare ñu wan la ginnaaw Macky Sall bu defoon Touba. ak li fi def lépp ngeen bu defoon Touba. non dama ne su fi defoon bu demee élection waa Touba wan ko. autoroute à péage Ila Touba loo fi gis hôpital niveau 3 nga xam ne Touba dong la am. restaurant bu tijji ci buntu kër. restaurant bu tijji sa buntu kër jërul tëgg di fecc. boo may ma àggale dara la may ma àggale yaa ngi keroog ba ngay dem ba dem ba ñëw Dakar dama ne da ngaa toog ba doyat dem Dakar xëy fanaan ci Touba dama ne dama ne restaurant bu tijji sa buntu kër jërul tëgg di fecc boo xiifee te amoo doo lekk autoroute Ila Touba bii sëñ Mountakha mii suñ kilifa sax bu ci jaaree dem Dakaaru day fay mais dama may ma ñëw rek te bu ñu waxee ci contrat ak terme d'investissement bi man gisuma ci sama bopp xam nga jaar ci dem Dakaaru dina gaaw c'est bien beau
boo ko waxee ku xamul danaan merci jërëjëf mais buñ la waxee liñ ci def ci xaalis tey demal fu mel ne Maroc ñoom ñi ngi seen autoroute à péage kilomètre bi mi ngi ci 7 milliards 500 non astafurlah 2 milliards 500 ñun ñi ngi ci 7 milliards 500 est-ce que loolu boo ko comparé tey jii nii ñun mën na nekk benn bisu boo xamante ni nii dañ ciy bëgg di ci kontaan gis nga bu ñuy critiquer autoroute Ila Touba ku xamul mën na yaakaar ne soxor la du soxor boo ci jaaree di dem gaawaay bi neex na loolu mais buñ la waxee liñ ci def ci xaalis ak tey ji non. est-ce que boo bëggee am qualité doo dem sa marché nga jënd fa fukki jaar boo xam ne boo ko tey mu yàqu. booy demee yow mi boo jënd. léegi est-ce que xam nga société d'exploitation bi ko yor di ko exploité ñaata at la ko exploité. 26 ans. yow nga yaakaar ne benn autoroute dinañ la ko defal nga di ci jaar di fay durant ñaar fukki at ak lu teg nga di ko fay ab jàmbur te pourtant ñun bi ñu koy def suñu xaalis da cee dem xam nga bu fekkoon ne ñoom dañ ko ñëw defar gratuite ñun ñu ciy jaar di fay ñoom ñu yóbbu du metti mais dañoo jël suñu xaalis defaree ko. léegi hôpital niveau 3. boo xam ne Touba Dakar dong la am. loolu jox cër waa Touba mënu paase loolu ñoo xam ne fi mu doon fii ba. non hôpital yi bu ne Touba ak Dakar. ak fan. hôpital bi nekk Touba moo nekk Kaffrine. niveau 2. non niveau 3 ñett lañ. dañoo def Touba def Kaffrine def Kédougou gis nga hôpital bi lu baax la. mën nañ ne non may ma ñëw man lu baax ma ne baax na lu baaxul ma ne la baaxut mais nañ fexe ba bu mu nekk loo xamante nii dañ koy inauguré tey suba ginnaaw suba lu mel ne li am Tivaouane di fa am parce que loolu ajuwul ci lenn lu dul laxisme ak càggante gis nga tey ji tabax benn bâtiment loolu taxul ñuy wax hôpital il faut que mu am matériel il faut que tamit ñu di ko toppatoo parce que tey boo delloo ci li am Tivaouane benn hôpital boo xamante nii fi nga xam ne fi lañ def xale yi ci pédiatrie bi extincteurs yi fa nekk sax doxuñu. mais loolu kii wet na ko de chef de service sécurité bi wet na ko nee na ñi ko yoroon ñi ko doon utiliser ñoo xam ne ñu ko utiliser mais loolu bañ li mu wax loolu amut 7 instincteurs ñoo fa nekkoon. te moom mu gën laa maîtriser nekk fa surtout. moom ma gën a maîtriser. nee na bañ ko installé mesure 6 mois. moo ma gën a maîtriser. lan moo tax bi affaire yi amee ñoom ñëpp ñu génne seen communiqué ne 11 morts man ci guddi gi laa posté ci sama page ne ëpp na 11 morts ñu ngi ci 15 bi ma koy wax minuit jotagul. li officiel ba tey 11 morts yëpp. mais gis nga benn expert bokk ñoom génn daan ne y a 17 morts. ba xam nga lu ñu ci teg. dañ ne ña ca topp duñu ay xale mais dañoo faatu. xam nga faatu gi nekkul ci ay liir wala ci ay li ñun la fa faatu lañu wax la fa lakk gi def ci jéyee kon bu ne ma kooku moo la gën a maîtriser la fa xew 7 inspecteurs moo fa nekkoon ñaari ñoo doon dox bi ci topp mooy alarme d'incendie xanaa amu fa woon duñ ne ma alarme incendie nga xam ne si jarul lu ëpp 400 000 francs bu fa alarme incendie amee responsabilité waa hôpital bi day engagé fan lañ nekkoon donc hôpital Touba bii nii nañ fexe ba lépp lu fa war a nekk ci matériel ñu def ko fa toppatoo askan wi parce que askan wi dañ ko mérito gis nga ñun pour ñu njàng mu baax pour ñu faju paj mu baax pour ñu am kaaraange ci loxo Macky Sall la nekk parce que dañ koy voter budget at mu nekk lu ëpp 4000 milliards 4000 milliards yooyu joxuñu ko pour moom mu ciy noos di ci ànd ak njabootam di dem fu ko neex pour ñun la. mais 4000 milliards yooyu nag boo ci jëlee lu mel ne 50 milliards. kon lu ci jar ñun ñuy fëgg suñ dënd wala di tëgg di fecc di way naan la jërëjëf parce que ñoo la ko jox. télé bii nii. mais ñoo ko jox. xam nga man damaa làmb sama poos. boo jógee liggéey foo dem mën nga fanaan Touba. dama ne ñun dañoo làmb suñ poos. 30 baa ngi nii. gis nga 2 voies bii ngay wax. lépp def ko ay télé. 2 voies bi xam nga lu tax. exploité gi nga xam ne moom la ñu exploité Linguère ak Daara di jël seen phosphate seen uranium di yóbbu muy jaar port di dem chaque jour nga camion yi jaar fii bâché di la romb camion yi ñooy tax 2 voies bi jóg xam nga askan bi nañ bàyyi askan bi ñuy sëlam Touba ni mu toll mënoo jël 2 voies def ko nii mu jaar génn dem Linguère Daara léegi beneen corniche bi anam ñun xam nañ li xew. lan ngay tàggatoo. waa mbégte la woon ak kontante ñëw ci seen plateau di jégalu bu fekkente ne kàddu yi am na ci loo xamante ni lu dëng la
xëy na ki toogoon di wax moo amul xam-xam mais bëggoon lépp jub waaye tamit di am mbégte ak kontaante bu baax a baax ci yéen waa Leral TV di jégalu ci retard bi ci ñun la woon waaye du ci yéen ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax di santaat militant ak militante yu Pastef rawatina yu Pastef Touba Pastef département Mbacké di leen wax ne fi ñu jëm la ñu leen gën a soxlaa kon nañu gën a ànd gën a booloo doon benn di nuyu di ziar suñu coordonnateur muy sëñ Cheikh Thioro l'infatigable nga xamante ni du sonn du tay guddeeg bëccëg mi ngi ci terrain bi. kenn mënu ko am émission. non xam nga nag mooy li ma wax sànq Cheikh dafa am ay lieutenant am ay colonel xëy na moo tax léeg-léeg muy xaw a jafe mais ku disponible la te ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax di ko wax ne na xelam dal lépp lu war ci liggéey bi ñun dinañ ko def. parce que moom xeex na ba am ñu ko mën a xeexal di nuyu ku mel ne Babacar Sarr Amady waa Pastef Touba yëpp Baye Jili ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di nuyu jigéen yi Mame Fatma Mbodj mi nga xamante ne investir nañ ko ci liste yi di ko ñaanal yàlla na am ndam lu sedd gu itam jikko ak jigéen ñi ne ci ginnaawam ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di jéglu